asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar tey ma fas yéene incha allahu rabbi indi leen benn secret bu baax lool si suñu mbokk yi nga xam ne parfois dañuy demander luy jëm si wàllu yokkute si wàllu ubbeekaay ndaxte àddina bi boo fi nekkee amoo nit ñi duñ la mën a respecté boo fi nekkee amoo li nga bëgg faj doo ko mën a faj dëgg la yàllaay maye nag waaye yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk bind ñu wax nañu itam ñu yëngal suñu yaram wax nañu ñu góorgóorlu nag bu ñu ko waxee itam doomu aadama day am wërsëg waaye bu fekkee ne da ngaa bëri ay xeex su côté yaram ñu am lu ñu la def wala tey cat topp la ndaxte cat rek day sonal nit yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ko bët dëgg la waaw bët si boppam loolu lu am la te nit parfois am na lu ñu lay xoolee rek wala wax rek mën na la tënk su lu bari dootoo ko mën a def nga gis sëy boo xam ne day neex commencement bi rek dem ba si kanam commencé am ay jafe-jafe ndaxte loolu cat mën na ko def même bu fekkee sax liggéeyuñu leen cat mën naa def loolu kon nag ngeen fas yéene déglu bu baax li ma leen di jox nii pour ngeen def ko dana ubbi seen buntu wërsëg dana leen dimbale ba nga xamante ni lépp lu ngay bëgg rek si àddina kenn du leen gis mukk di leen yërëm yow yaay dimbale nit ñi waaye kenn du la dimbale lii nit ku ko saxoo incha allahu rabbi yow yaay dimbalaate mais yow kenn du la toog di la dimbale incha allahu rabbi bu neexee yàlla kon li ngeen gis nii yaa badduuxu la yaa badduuxu buy baat boobu nga xamante ni dafa am solo lool 7000 nga koy bind 7000 fois 7000 su ma jumul mooy juróom-ñaari junne boo ko def bindee 7000 nga xamb ko def ko saafara di ko sangoo ba kër saafara si di jeex chaque jour nga téye sa kurus nga zikkër yaa badduuxu 700 incha allah mbir mu am solo la su ma jugee si loolu damay ñëw si li ñuy wax yaawu duudu moom 1111 nga koy bind moom ngeen gis may xoj ni 1111 ngeen di bind yaawa duudu soo bindee yaawa duudu baatu yaawa duudu nga bind ko lu tolloo 1111 moo tax nga def ko saafara di ko sangoo chaque jour ba keroog saafara si di jeex boobu moom bu la neexee amul zikr ba keroog saafara si di jeex incha allah waaw boo leen xoolee itam lu ñuy wax wa rafanaahu makaanan aliyan am na itam bu ñuy wax wa rafanaahu laka zikrak am na si yoo xam ne dañ koy liggéey mu ànd ak xaatim am na yoo xam ne du ànd ak xaatim waaye man bi nga xamante ne nii ànd na ak xaatim boobu dama leen koy xaw a moytuloo tuuti ndaxte dugal bi nit ki mën na see juum waaye dama leen digal rek lu simple ku mën a bind wa rafanaahu makaanan aliyan 1111 bind wa rafanaahu laka zikrak 1111 bu si nekk nga def ko si siwo boppam dégg nga parce que bi ngeen xoolee saafara yi nii 4 siwo laa defar yaa badduuxu bi 7000 def naa ko siwo boppam yaa waduudu 1111 def naa ko siwo boppam bind naa itam war a faanaa lekk zikr rek 1111 def ko siwo boppam bind war a faanaa makaana aliya 1111 def ko si siwo boppam kon nag su ko defee war a faanaa lekk zikr rek war a faanaa makaana aliya bis ne nga bind ko 1111 yëkkatiku la lay may yëkkatiku koo xam ne dafa bëgg am ndam moo xam ngay liggéey nekk si place di liggéey boo koy sangoo da ngay sentir ne yow da ngay yëkkatiku si façon nag bu mu mënti doon en tout cas daal fa nga toll moom da nga koy passé nga nekk di xëccoo soit nga def affaire politique wala nga def nekk commerçant wala nga nekk koo xam si da nga yor ay midi service ak métier boo mënti métier rek incha allahu rabbi nga nekk tailleur loo mënti nekk rek da ngay gis ne yow da ngay yëkkatiku kaay la bu mag lii moom nit di ko am di ko sangoo chaque jour saafara si moom war a jeex moom saafara si man mii di wax ak yéen comme ni ma leen waxee toujours moom laa yor di ko jëfandikoo ak yeneen chaque jour damay ñëw di leen koy wan ne leen gis nga lii doomu aadama da ko war di làmboo ñun yàlla daf ñoo bind ba pare boyal ñu si àddina ñuy dem mais chaque jour ñu ngi jànkoonteeg ay jafe-jafe nit ñaa ngi xeexante nit ñaa ngi móoluwante nit ñaa ngi catu nit ñaa ngi wax afa am ñoo xam ne wax rek mooy seen métier loolu lu waaye am daneen si nekk di ratatat wax ba ko ñàkk lépp parce que wax moo jigul sax garab waxuma laa déet kon da leen di muslu àddina boo muccee rek da nga mos soo muccee rek da nga am kon da leen muslu si cat saytaane si rab si wax si def te nit ñi tey am na si ñu bëri ñoo xam ne dañuy dem di la yàq kon moytu leen loolu ngeen bàyyi ko xel dëgg la nag fii ñëpp bëgg defar seen yaram naxaatekat yaa ngi fi ku nekk ngi taxaw naan def na mën naa lii mën naa la waaye yi leen di jox nii yi leen di jox bu ngeen ko mënta def seet leen ku leen ko mën a bindal mu bindal leen ko ngeen jox ko dara mu bindal leen ko wala yéen ngeen toog defal ko seen bopp man yi may defar nii yu bëri soo gisee ma koy defar di si def yu bëree bëri am na si yoo xam ne dañ may woo bëgg si man de damaa bëgg nangam bien vrai que dama leen wax lu leer man duma sëriñ waaw nekkuma ko ëllëg mën nga maa xëy gis ma si leneen waaw kon nit ki day wax dara mu leer
pour nit ki mën koo xam. Wala nga gis ma sol ab chemise ak pantalon nga ne waaw kii moom nangam nangam yaakaaroon naa ne sëriñ du nangam nangam yu demee noonu. ñun duñu ay sëriñ, dañuy dimbalante ay yéen ñi nga xam ne nax na leen lekk seen xaalis. képp koo xam ne si daal lu si bëri ñuy joxe mënoo koo, boo ñu wooyee ñu daneen fexe nu ñuy dimbalante ay yow si loolu. te yaakaar naa ne ñi bëri ñu may déglu xam nañ li may wax. man du ma wax lii ba pare boo ma wooyee may waxaat leneen déedéet. waaw dañuy dimbalante ay yéen. yàlla nag mooy faj aajo, amul benn aajo boo xam ne ku la wax ne sa aajo maa la koy fajal ne ko yow ana yàlla. waaw dañ naa man laa yaskuru naas laa yaskuru laa, ku gërëmu nit doo gërëm yàlla. waaye nag nit kooku dafa war a jub, dafa war a jiital jub, jiital modestie, xam ne mbir mi du moom waaye yàlla la, da koy wékk si yàlla. dafa laa gën a am ay mbir yu mu la gën a xam rek, am fu mu ko jaarale mu neex yàlla nag yàlla doo ko validé. waaw kon nag góorgóorlu leen ngeen def ko ni ma leen ko waxee defal leen ko noonu. incha allah rabbi ku ko mënta def man su ma contacté am na yi ma jot a defar ba pare ma defaral la si butéel fexe na may defee ba nga mën see jot ba ñëpp mën a jëriñu. ndaxte tey alhamdulilah rabbil alamin dara gënta neex nga toog rek nit woo la, yow woo nit ki naxoo ko lekkoo xaalisam, dégg nga moom moo toog rek nga am loo joxe mu defal ko boppam gis ko woo la na la man maa la may lii. xam nga loolu tam bànneex la, nit ku toog woo la man maa la may lii diw man de yaa joxe nangam ma def ko gis résultat am maa la may lii. loolu dañ koy sant yàlla. kon ñu ngi leen di wax ngeen góorgóorlu ba lépp lu leen fi jox ngeen bañ ko négliger, def leen lépp. yaa ba dooxu bi bind ko 7000 def ko saafara di ko sangoo. yaa waduudi 1111 def ko saafara di ko sangoo. war fanaa lekk zikrak 1111 di ko sangoo. war fanaa makaana ale 1111 di ko sangoo. yëkkati ko rek yàlla dana leen dimbale ba ngeen xamante ni tey yéen yéenay dimbalaate waaye yéen kenn du leen ñëw di leen dimbale di leen yërëm incha allah. kon nag lii nii fexe leen nga jëm ko def. bu ngeen ko defee incha allah rabbi yàlla dina leen defal tawféex, dina leen dimbale, dina leen may li ngeen mën a fajee aajo yi. te képp ku si am rek na nga am yërmande. waaw amal yërmande te góorgóorlu. kon ñu ngi yem fi, yàlla aar ñu sàmm ñu, yàlla mi nga xam ne mooy matal yal na matal lépp, yàlla xeer ñu si lu baax xeer ñu si lu jub. kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu suba jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.